كل من سمع صلوا على أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baalu xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boolee bool di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi du nuyu kilifa aada yi di ci jiital ki nga xamante ni ci kilifa diine yi mooy Serigne Babacar Sy Mansour ak mbooleem njabootu maam Seydil Hadji Malick noonu la ñuy demee ba Touba nuyu ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bassir ak mbooleem njabootu maam si Ahmadou Bamba noonu la ñuy demee Laayeen nuyu kilifa yi fa fekk dem Njaasaan nuyu ñi fa fekk dem Kaolack nuyu ñi fa fekk mbooleem kullu jullit rek ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ziar di nuyu bu baax téléspectateur u Jama TV yëpp di nuyu borom kër gi xaaji wuri di ko ñaanal yàlla sàmm ko yàlla guddal fanam yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeegul ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen ko waxoon suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi fii si Jama TV tey nag yàlla dogal ñu am ay gan yi tedd waaye am ay gan yi màgg waaye am ay gan yi macha allah jóge fële bàyyi ko fële ca yaraax ñu gën ci ràññee ki nga xamante ni mooy sunu ustaasu bopp sunu xarit sunu mag oustaz Birane Cissé ànd ko ki nga xamante ni mooy rakam alaaji Ablaye Mbaye la grand nabien macha allah tey daal macha allah ku déglu rek di nga dégg dinañ la bëggal ci yonent yàlla Muhammad waaye dinañ la bëggal ci ki nga xamante ni mooy Seydina Cheikh macha allah kon bu ko defee rek noonu lay nuyoo mbooleem ku ñuy seetaan ku ñu bëgg a seetaan nag mën nga ñu kal fi nga xamante ni mooy Facebook wala nga kal ñu Instagram wala TikTok macha allah wala Snap boo ñu fa demee rek di ñu fa gis incha allah gis suñu invité yi tedd yi waaye nag gis suñu invité yi baax yi du nuyu mbooleem waa yaraax bi nga xamante ni ñi ñuy bàyyi xel jógee fële ca montagne 6 macha allah di nuyu suñu waa kër mbooleem ku yeewoo yaraax rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaye nag di jul nuyoo bi di ko teg ci loxo ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ suñu bàyyi xol Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko ñaanal yàlla naal yi mu naal kër baayam bu tedd bi ak kër maamam yàlla na ko ci yàlla defal ndam bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam macha allah di ñaanal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo dawlu di ñaan yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen yàlla oyofal suuf seen kaw ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lalu hôpital yi di leen ñaanal yàlla na yàlla fëgg seen bopp delloo leen ci seen i aajo waaye delloo leen ci seen i activité yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def di nuyu ñi nga xamante ni caabi da leen fayte ginnaaw di ñaan yàlla na leen yàlla génnee fii nga xamante ni foofu lañu nekk delloo leen nag ak seen sago bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waaye di nuyu nag suñu mag bu baax a baax président nabien di alaaj Pape Mbaye waaye nag di nuyu suñu xarit suñu soppe suñu lépp alaaj Pape Diouf ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu tey ñoom ñoo ànd ak gan yi baax yi ak gan yi tedd yi ci plateau bu mag bii di émission diwaan bi kon bu ko defee rek dañuy jël nuyoo bi nuyu ki nga xamante ni mooy sunu oustaz sunu mag sunu xarit sunu soppe oustaz Birane ñi ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. allahuma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nahudu billahi min sururi anfusina wa sayyiati amalina man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. mbokki julliti ñu ngi leen di nuyu ci baat bi gën a tedd gën a mat gën a yell ci diggante jullit bu nekk ak moromam mu di baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. aleykum salaam wa rahmatullahi Haaj Moodu ñu ngi jël sunu nuyoog sunu ziyaar ak sunu lépp teg ko ci sa loxo nga tegal ñu ko ci mbooleem auditeur ak auditrice yi nga xamante ne ñu ngi lay topp ci télé bu mag bi di Jama TV waaye itam di nuyu bu baax a baax directeur di ko ziyaar waaye di am mbégte ci dalal bi mu ñu dalal kanam gi ubbi na ko ba mu yaatu ndeysaan wallaay ndeysaan gan moom boo ko amee loo ko teralee lu dul sa kanam rek yàq nga ko dëgg la ndeysaan noonu itam laay nuyoo mbokk yu tedd yi ma àndal Haaj Pape Diouf Haaj Pape Mbaye waaye itam alaaji Ablaye Mbaye borom way yu neex yi ndeysaan borom bis bu màgg bi
incha allahu taala di nuyu nag ñañu bàyyi ca ginnaaw ñëpp jiital ca suñu kilifa gu magga al oustaz al akbar oustaz Mor Thiam di koy ñaanal yàlla na yàlla yokk fanam dolli wéram dolli wërsëgam bi jaay seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam El Hadji Cheikh Omar Sall duñu ko fàtte suñu waayu bopp jooju ak ñamuy àndanteel ñëpp ci géewu seyduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag oustaz Modou ñuy ziyaar di ndokkeel di màggal xalifa ba wallaay ndeysaan koy jël suñu ziyaar ak suñu ndokkeel lépp mu jotaleel ñu ko ci mbooleem njabootu Cheikh Seyd El Hadji Malick waaye jotal ñu ko ci mbooleem njabootu Seyduna Muhammad ndax mate na ko sëkk kon nag mbokk yi tey daal ñu ngi ñëw wéttalikoonteeg yéen fii ci Jama TV ànd ci ak suñu kilifa gu tedd gi wallaay ndeysaan Fall insha allahu taala Fall Jamil wallaay ndeysaan ñu nuyoo mbooleem auditeur ak auditrice yi insha allah macha allah ayo Oustaz Birane yooyu it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la ñaanal jàmm bu baax a baax di wax ni rek bépp am daax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi waaye sotti ko ci télévision bu mag bi di Jama TV macha allah xam naa dañuy jox ki nga xamante ni mooy kàddu gi waaye ñu nuyu ki nga xamante ni mooy sunu soppe sunu xarit sunu rak sunu jarbaat Alaaji Ablaye Mbaye Ablaye ñu ngi lay nuyu di la ziar. Aj Modou ñu ngi lay fay bu baax. di nuyu waa Sénégal yëpp di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. waaye di jiital ci nuyu bi suñu xalifa. di Cheikh Seydi Aboubacar Sy. wallaay ndeysaan yàlla guddal fanam. yàlla wéeral cëram. mu mel ni yaakaar naa ñun ñëpp ñoo bokk kër gi. di kër Seydina Muhammad nekk diine ji. wallaay ndeysaan waaye ñu bokk ñun ñëpp néeg bi ñu génnee di nekk maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. bu ko defee Hadj Modou noonu la ñuy jaaree nuyu waa Fass yëpp. wallaay ndeysaan waaye di nuyu suñu wasila suñu sëriñu bopp di alxaaji Mansour Sy Djamil. wallaay ndeysaan ñaanal ko yàlla moog rakkam yëpp yal na yàlla guddal seen ay fan. ñuy yaraax ga ñu jugee. li ko oustaz Birane waxee suñu kilifa gañ fa bàyyi di oustaz Mor. wallaay ndeysaan Sall. Baye Saleh Diop. Baye ba ñoom ñëpp ñu leen di nuyu ñoom ñëpp. waaye nuyu tamit suñu kilifa bopp di allah Cheikh Omar Sall. wallaay ndeysaan ñu koy nuyu bu baax di ko wàccee wàccu waayam. waaye di nuyu suñu ay waajur ñu bàyyi ci kër gi yëpp. du ñu libee yaakaar naa du ñu matal. ñu ngi nuyu ñëpp Modou. wallaay di ndokkeel ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aywa ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm macha allah di wax ne rek kon bu ko defee dañuy dugg ci émission bi direct xam naa dañuy bàyyi Ablaye rek mu yëkkati quelque am daax bégalee ko mboolem ku ñuy seetaan waaye nag bégalee ko téléspectateur u Jama TV yëpp macha allah aywa Ablaye ñu bàyyi la. fa yaa hayyu yaa qayyum mu yallahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati ya hayyu ya qayyum ya Allah rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati fala budda min shakwa إلى الله كربتي فما لي غير الله جابر كسرتي يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية وقرحي باب الغير يا رب لم يفيد لذاك شرفنا نحو بابك وجهتي يا حي يا قيوم يا الله ربنا يا ربنا فأنت كريم فان كريم من التجا إلى بابه يا من على كل نعمتي فيا حي يا قيوم يا الله ربنا يا ربنا فأنت حليم يا
صبور لمن جفا وها أنا عبد جئت بعدي زلتي يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية فلما بدا لي أنه ليس مرب ndeysaan سوى بابك الحامي مددت يضيتي إليك بدوف وافتقار وفاقة لتغفر لي يا ربي من كل ذلتي فبين يدي مولاي ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستعيشا لشدتي فأنت إلهي يا مجيب لمن دعا دعوتك يا ستار فاستر مهيبتي فيا ربنا اسرف إليك حواطري بجاي نبي للبرية رحمتي فيا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية وشفع فينا في اللقاء وكلنا سوى الإب موصوف بروب ورابة بآدم إدريس وهود ويونس ولوط ونوح ثم آوٍ لأولتي وداود يعقوب سليمان يوسف وإسحاق إسماعيل إلياس جنتي وموسى وهارون وأيوب واليسع والكفر يحيى ثم عيسى وسيلتي كذا زكريا صعيب وصالح تقينا رد الدارين من كل والتي ومن آل بيت تفا جمع شملنا بأسقابي كشف شداد محبتي يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوصي للإله وسيلتي إلهي بقطب العارفين إمامنا شيخ تجان رجائي وغوصي للإله وسيلتي إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوصي للإله وسيلتي ختام النظام للولاية جملة بقي أبتغي الغفران من كل زلتي بقي أبتغي فتق المخالق كلها وقايتنا التجاه من كل شدتي وكم أشتكي عند الإله زيارة سواياه لكن العنان بقبضتي أنادي وهل يدي نداه أخ الجواب هل الدار يعطيني مرادي ورهبتي وما زلت أرجوها من الله وحده وإن لم أنا الغاية مرارة عيشتي وعد وأنت الوعد عندك صادق إجابة داء ذي اضطرار وذلتي إلهي فاغفر والدين ذنوبهم
كذلك يا رحمن كل المشيخة كذلك إخواني إلهي جملة ومن ينتمي ربي إلى غير ملتي وأزكى صلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من غير سنيتي مع الآل والأصحاب ما زر شارخ وما قال داع يا إلهي لشدتي وما ضين المنصور شعرا لجده فلا بد من شكوى إلى الله كربتي وما ضين المنصور شعرا لجده فلا بد من شكوى إلى الله كربتي فتحنا باسم فتح لفرق الخير عنوان شكرنا لا سأوني فحق العبد شكرا فتحنا باسم فتح بفتح خير عنوان شكرنا أوني فحق العبد شكر بليل حمدناه بإجلال وصلينا لقجك وحمدناه بإجلال وصلينا وسلم على من لم يكن لولاه أكوان وأذمان بليل فتحنا باسم فتح بفتح الخير مصطفى مدينة شكرنا فحق العبد سنبت مدينة رسول اسمه أحمد نبي قد يا رسول الله رسول ذو ومي أحمد نبي قد أمجر قليل نقلقه أسعد من القلب فتحنا باسم فتح لفوق الخير عنوان أحد شكرنا عوني فحق العبد شكر بليل قريشي بشير هاشمي أتقي بل أبر الناس ذو شأن لخير الرسل فتحنا باسم فتح بفتح الخير يا رسول الله شكرنا لا أساءوني فحق العبد سنبت مدينة وصدر المعلى ذاته بالخيلة العليا هو البدر المعلى قدره لم يبي فتحنا باسم فتح لفتح الخير عنوان شكرنا الناس أوني فحق العبد شكر لخجك وتلألأ وجوهك شمسي نورا فيه مصطفى دار الله تلألأ وجوهك
كشمس نورا في تدوير مليق آل لوني ملا قدر فتحنا باسم فتح لفتح الخير وان أهان فهاق العاب شكر سني أسيل قادي دام قادي ليل رادي عاليات وليل كفي هل تدري من آدي باجي من أسيل قادي دام قادي ليل رادي عاليات وليل كفي هل تدري من آدي باجي ليانا aywa macha allah Ablaye fi nga génn wax dëgg fa neex yàlla seddal na suñu xol lool macha allah yonent bi moo ñu toll noo ko wayee rek mu neex macha allah yàlla na yàlla gën a neexal baat bi yàlla gën a yokk xam-xam gi ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daanaka dafa mel ni rek yow ibbil nga oustaz parce que yonent bi moom émission bi parce que émission bi diwaan bi la te diwaan bi moom daanaka mooy téere mag ñi nag ku ci nekk bind nga ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag ñun fi ñu bokk ku mel ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick moom mi nga xamante ne li mu bind ci yonent yàlla Muhammad bare na du ma wax ni dina am ku ko bind de waaye kenn dootul bind ni mu toll moom maam Cheikh Seydil Hadji Malick yàlla nañu yàlla taas ci barkeem yàlla gën a yokk ay leeram bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam daanaka nag comme dañuy dugg ci émission bi ñu jox ki nga xamante ni nag mooy sunu ustaas muy ustaas Birane mu wax ñu kuy yonent yàlla Muhammad waaye nag bu ñu waxee kuy yonent yàlla Muhammad wax ñu nag jàmbaaram ja Cheikhuna Tijaani moom mi nga xamante ni moo ñu xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ustaas ñu bàyyi la nga dugg ci émission bi dugg sa émission laay wax ndeysaan alhamdulillahi rabbil alamin dëgg la ustaas Modou ñu ngi am mbégte bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal ci diiwaan bi ndeysaan baatu diiwaan wolof la diiwaan suñu ko waxee mooy ya am njariñ dëgg la ya ca ëpp njariñ wallaay ñu ndeysaan dajale ko ci benn bloc mën la koo jox nga xam ne boo xëyatee soxla njariñ dootoo dem seeti ko fenn da ngay ñëw rek fekk ñu ngi la ko tegal wallaay loolu mooy diiwaan mooy diwaan loolu moo tolloog bayit bi sa maam Seyd Alxaaji Maalik radiyallahu anhu wax ci xilaatu dahab yaa ghaisal bahri est-ce que lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min al jalami léegi da ngaa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Seyd Alxaaji Maalik du ma ni li mu ci wax nit dina ko waxati waaye nag nit dootu ko gaa waxati déedéet bi yàlla bindee fi ak tey nit waxagul lu ni toll dëgg la moom Maodo bi muy dund nit waxul lu ni toll te bi mu demee ba fi ñu toll nit waxagul lu ñu toll te it ba ki yàlla di wal bufte bi nit du waxit lu ni toll est-ce que ndax bayit bii ma wax léegi moo koy firndeel li mu wax yombul déedéet Oustaz Modou ku juddoo Makkatal Mukarrama dund ci diggante boobu ñu denc la Medinatul Munawwara maam Seyd El Hadji Malick juddoo fii ci gaaya tànkam masula génn réew mi tànkam masula génn réew mi bi muy wax li muy wax ci yonent bi boobu tànkam génnagul réew mi toog ci biir gaaya diggante gaaya ak Tiwaawan diggante gaaya ak réew mi fu mu fi mën a dem Maodo génnul réew mi ñëw wax ni yaa ghaisal bahri dëgg la yow mi nga xamante ni dangaa war sa gaal yow mi yëg sa avion yow mi jël bato yow mi war sa gawar yow mi dox ak sa tànk bul sonal sa bopp ci coono bu bari jaratul ngay tukki di dem fenn man Maodo li nga soxla la ca gën mu ngi ci sama loxo boo ñëwee ma jox la ko yaa ghaisal bahri yow mi war gaal di dem lil asdaafi te dara yëkkati wala lu dul xam maami nabi xam maami nabi rek a tax nga jóg wallaay ndeysaan indiya dajana fi man Maodo asdaafun façon ngi xam maami nabi yoo xam ne bihaa nekk na ca xam nga durratun faram-fànce boo xam ne ala moo gën a leer minal jalami ci sa làmp yi est-ce que loolu yaakaaruma ni nit mës na koo wax déedéet te yaakaaruma ni nit dina ko waxati
dëgg la léegi nag moom Seydil Hadji Malick comme woote na woote bu toll noonu ne la bul demati fenn di sonn dépense bi nga nawoon a yóbbu temps bi nga nawoon a ñàkk sa njaboot gi nga nawoon a wan ginnaaw bàyyi loolu lépp nga toog ci sa biir njaboot ci sa biir saal taal sa kilim ma fekk la fa man Seydil Hadji Malick wax la kan mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. aywa oustaz wax la kan mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xajul ci benn émission yonent bi xajul ci benn fan xajul ci benn weer buñ ko bëgg a waxtaanee fii la ñuy fanaan waaye Cheikh Seydi Hadji Malick dafa bind ci yonent bi bind ba dara doonulee dara ba dara doon dara bind ci leer waaye bind ci judd bind na mu yaroo ba na mu demee foofu nag oustaz dañoo bëgg nga jël fa lenn ci ñeent yi ma la wax ñu waxtaanee ko. alhamdulilahi rek zil ijaadi est-ce que mooy wal xidami mu middina bi wujudil badri zil xadami dëgg la suma salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala zil fadli wal xadami wa alihi al mu'tadina al xiirati al kurama al muhtami sirati al muxtaari wal xadami. oustaz loolooy lan. xam nga Seydil Hadji Malick dafa tàmbali sant yàlla yàlla mi nga xam ne moo amal ndax lépp loo gis mu taxaw yàlla ko amal bu ko yàlla amalul woon du am wallaay ndeysaan zil ijaadi ni'matul ijaad mooy amal la amoo woon ñu amal la mooy ni'matul ijaad yow amoo woon dara amu fi woon ñu amal la waaye wal zil ijaadi wal xidami mumiddina ni'matul imdaad mooy amal la ba pare ame la amal la ame la ñaar yooyu yëpp benn bokk seeg sa morom dara amul woon sunu borom amal ko waaye li am mu amal ko ba pare ame ko dara nekk foon yàlla indi fi dara yow nit bi la fi yàlla indee amee gi mu la amee boo lekkoon tey yàlla seetaan la ak li nga lekk reesalu ko foo jëm moo la amal ba pare kon ame la Maodo ne kon nag yàlla mi nga xam ni moo amal ki nga xam ni moom moo ñu tëbb ba ñu mën a nekk ñun maa ngi sant yàlla moomu zil ijaadi wal xidami moo ñu amal ci mbaaxu Seyduna Muhammad waaye itam moo jël Seyduna Muhammad jiital ko ci léppam mu mit dinaa moo ñu tëbb moom yàlla bi wujudil badri suñu am gi itam mu ngi amee ci am gi Seyduna Muhammad am su Seyduna Muhammad amul woon dara doo am mu mit dinaa bi wujudil badri zil xadami moom yonente bi mooy borom dëggu yi fi mu teg tànkam moom Seyduna Muhammad ba keroog muy wuyu ji boromam mosu koo teggi benn yoon wallaay ndeysaan mu mit dinaa bi wujudil badri zil xadami wa alihil muhtadina maa ngi julli itam suma salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala zil fadri wal xidami su ma topp nag salaatoog salaam julli goo xamante ni yafuuqu dana tiim yafuuqu dana gën a kawe ala miskin ci gëtt googu ñuy wax misk wa randin ak rand ala zil fadli yàlla na nekk ci borom ngëneel yi wal xidami tey ki ñuy xeñtu aywa oustaz doguma la sax ñi réclamé ni ñi ngi woote mënu ñoo jot waaye ku ñu bëgg a jot rek mën nga ñu woo ci numéro bi nga xamante ni ñoom la koy jox di 78 116 82 38 78 116 82 38 ku ñu ci woo rek di ñu jot mën a barkeelu ci émission bu tedd bi waaye nag mën a barkeelu ci émission bu neex bi mën a jot suñu invité yi tedd yi macha allah aywa oustaz ñu bàyyi léegi Seydina Muhammad moomu maam ne suma salaatu topp julli wa taslimun ak sëlmal yafuuxu goo xam ne dana tiim ala miskin ci gëttug misk warandin ak gëttug rand ala zil fadli yàlla na nekk ci borom ngëneel yi nga xamante ni alxidami moom la ñuy xeñtu wallaay suñu bët yi amuñu sañ-sañu tegge ko si Seyduna Muhammad waruñu koo teggi benn yoon ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga léegi nag suñu toppee xasal bi day yàgg yonent bi da nga laaj léegi fan la ko nu ko suñu borom def moom yonent bi ca leer ga fan la jóge fan la mujje wakaana siisun wasiyal asli wakaana siisun wasiyal asli mustaqilan min qiratin karami lil qiratil faramin ala nabi wa alayhi ajmaina salama rabbina daiman ya rasulallahi wakaana siisun wasiyal asli muntaqilan min qiratin karami lil qiratil faramin ala nabi wa alayhi ajmaina salama rabbina daiman
bëgg yonen wa kaana siisu wasiyal asli mustaqilan min xiratil karam li xiratil karam ala nabi wa alayhi e ku def ni yàlla nga ziyaar yonent bi salaama rabbina daiman amad sabihim macha allah. maam Adama alayhi salaam. bi ko yàlla bëggee bind. dajale yamu dajale yëpp. defar ko muy ban. teg ko war a mooñ ban bi ban boobu la suñu borom xool bahru anwaar yëpp gisu ci ndox mu attan ban bi mu mooñee maam Adama. mu ne cas ci leeru Seyduna Muhammad. moom la sa maam junju wa innahu is aradallahu nasatana abana min nuurihi nuura nabil alami leeru Seyduna Muhammad la suñu borom ne cas moom la mooñee maam Adama moo tax bi mu paree rek teg ko maam Adama awalu maa xaalahu alhamdulilah su ma nafixa fiihi ruux fatakallam wa kaana awalu maa xaalahu alhamdulilah léegi nag su la bëggee wax maam Adama ba ci maam Abdullahi li fi jaar ci ay maam téere bi day jeex te du àgg moo tax mu ne la rek wa kaana siisu wasiyal asli muntaqilan min xiiratil karami lil xiiratil karami maam Adama 39 fois seex na ko 39 fois maam Adama am na ko ay doom seex góor ak jigéen ñuy takkante góor ak jigéen ñuy takkante ba mu àgg nag ci leer gi war a dégager wu ci ndiggam dem ci ndiggal keneen sunu borom nag ne ko du ma fi nekk di indi buuxante ci diggante ñaari seex yi kii di wax ni maa war a ëmb leer gi kii di wax ni maa war a ëmb leer gi déedéet damay jël kenn rek jox ko moo tax maam ne yàlla jël leer gi ca maam Adama jox ko yonent yàlla siisa nag ginnaaw siisa min xiiratil karam yi muy toxoo ci ndiggal baay yu baax lil xiiratil karam yi di dem ci roxumu yaay yu baax wallaahi ndeysaan. léegi nag siisa moomu nga xam ni moom mooy sël doomu aadama bu ëmb leeru Seyduna Muhammad bi leer gi jógee ci maam Adama kon nag ci siisa ba ngay agsi ci Baay Abdullahi koo fi tuddati rek maam la joo xamante ni mësula mooy yàlla wallaahi ndeysaan. koo fi tuddati maam la joo xamante ni mësula caaxaan koo fi tuddati maam la joo xamante ni mësula def lu naqari yàlla lépp lu ñu def rek sunu borom danaan askay moo tax ca laam yëba fama zala manqulan min aslaabi tuhurin fama zala manqulan min aslaabi tuhurin ila tayibaati ruhmi ila tayibaati ruhmi ni ma usul fama zala masta dañ moom leeru Seyduna Muhammad man xuulan ñu koy toxale min aslaabi tuhurin ci ay ndiggal góor yu baax ila tayibaati ruhmi di koy yóbbu ci ay ruxmu jigéen yu teey la asituna zara min xiina amliki xam nga leer gi jóge na ci Baay ci maam Siisa di dox ba agsi ci maam Abdul Muttalib foofu dafa am événement yu fi xew pour wax la màggal guddi juddu yonent bi ni mu waree jullit gis nga keroog bi nga xamee ni Abraha ñëw na songu ci kaaba gi dafa dajeeg sàmm boo xam ne dafa yoroon ay gëléemu maam Abdul Muttalib mu jël ci 200 gëléem sàmm bi ñëw ci maam Abdul Muttalib wax ko maam Abdul Muttalib dem ci Abraha ne ko sëriñ bi man de damaa ñëwoon pour ñu waxtaan keroog bi ko Abraha gisee rek dafa màggal leeru yonent bi ndax mu ngi ci ndiggal Baay Abdul Muttalib da koo màggal ba wàcc sées ba mu toogoon ne ko man de mënumaa toog ci kaw ngay toog ci suuf te du ma nangu nga toog ci kaw ñu may xeeb kon nag nañ ñu lalal man ak yow ñu bokk toog ci suuf ngir teralee ko leeru Seyduna Muhammad sa maam nee na ñay wi nga xam ni moom la Abraha waroon ñay woowu bi mu gisee leer gi ci ndiggal Baay Abdul Muttalib moom it dafa tiit ba sujjootal yàlla waaye itam màggal leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax leer gi keroog bi nga xamee ni nag Baay Abdullahi am na 18 ans ànd ak ma baayam ñu war a dem seeti nag koo xamante ni moo war a nekk sa dëf li nga xam ni fa la ñu denc wurus wii nga xam ni mooy leeru Seyduna Muhammad keroog sa maam nee na leer googu Fatimatu moo ko njëkk a gis ci jigéen ñi keroog bi ko Fatima gisee dafa jaaxle jaxasoo ndax bëggul kenn njëkk ko ci leer gi mu ñëw ci Baay Abdullahi ne ko góor gi man de damaa bëggoon ñu waxtaan mu ne ko lu xew mu ne ko bu la neexee sax ma jël li ma fi sama bàyyi yépp jox la ko leen rek laa bëgg man ak yow ñu ànd Baay Abdullahi ne ko wallahi bañu ma la waaye ñun askan wi ñu bokk du ñu dugal bitu orzo mukk suñu deret mayu ñun ñu dugal bitu orzo ñu romb ko dem mara Fatimat ñu romb ko dem ñu boole kook maam Amina sa maam ne dinaa leen wax événement baak cérémonie ba na mu demee nee nañ wax bu moo ko may ndax wax bu mooy baayam waaye nee nañ waxëy bu moo ko may waxëy bu mooy magu wax bu mu bàyyile ko yaay Amina ñu may ko maam Abdullahi maam Seydil Hadji Malick ne am na waa ji ñuy wax Sahlu ibnu Abdullahi Sahlu nee na leer gi mu ngi toxoo ci ndiggal Seyduna ci ndiggal Baay Abdullahi bésu altine waaye maag moom bokkuñu gis-gis jàppal loolu nag baax
qaala Sahlu ibnu Abdullahi Zul Wasami Sahlu moo wax loolu de Sahlu mi ko wax maam Maodo ban wàcc waay la am mu ne Zul Wasami boroom xam-xam la woon waaye man ma wax leen li xew lan la laylal arubati halla laylal arubati ala duru fi rajabin thumma al-munadi yunadi musmi al-fahim ينتبه على محمد مختار في الخدام مولن ليل العروبات حال در في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفاتح يا إلهي واجزينا أبا ينتبه عنا محمدنا المختار في القدام ليلة العروبة قدك أجمع حل la wàcce ak durru wurus wii nga xamante ni wurus la boo xam ne yàllaa ko tànnal boppam tànn ko ci façon boo xamante ni ni mu tànnee leeru Seyduna Muhammad noonu la ko tànnalee maam yi nga xamante ni ñoo ko war a donnante ba mu agsi ci Baay Abdullahi moo tax laylal arubati xalla durru fii rajabin weer wa rajab la sumal munaadi wootekat yaa ngay woote yunaadi ña ngay woote lan lañ doon wax Maodo mu ne baat yañ doon wax ku ko dégg da nga koy xam moo tax musmihal fahimi lan lañ doon wax mu ne tanabba'u anna nuural xatmi laylakumu fii xiimatin min atharil xiyami kon nag ana atiru baqiru xayral buquuri wa afrisu sajadaati takriman ala al qasami koo xamante ni waxuma la juddoom leeram moo déclenché ci ndigal way juróom bu góor dem ci rox mu yaayam bu jigéen ci yaayam nga gis adduna bi yëpp mu doon événement wootekat yi di wootante naan tanabba'u xeralu leen anna nuural xatmi leer gu mat gi sëkk xat xal la wàcc na fii xiibatin ci xayma bi nga xam ne min atharil xiyami moo gën a set ci mbooleem xayma yi nekk ca Makkatal Mukarram foofa tolloog Seex ba Aba Taalib léegi nag lan mooy xew ana atiru sotti leen gëtt yi génn leen gëtt yi ay waay baqiru sotti leen taal leen cuuraay yi bu leen taal dëgëjë de cuuraay yooyu di lay sojloo de xayral buquur parfum yi nga xamante ni benn kilo day jar 25 millions taal leen loolu wa afrisu tàllal leen wa afrisu sellal leen sajaadaati jaamu yàlla yi wa afrisu tàllal leen sajaadaati tappiruusi takriman ngir na ma teral alal xusami ki yeyoo teraanga takriman ngir na ma màggal alal xusami ki yeyoo màggal wallaay kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer gi déclenché na Maodo ne man day topp naa leer gi bi nga xamee ni dem na ba mu am benn weer topp naa ko maam Adama ñëw ziyaar si yaay Amina wallaay ndeysaan ñaareelu weer ñetteelu weer ba juróom-ñeenti weer Maodo ne weer wu nekk am na yonent boo xamante ne wàcc na ci yaay Amina xamal ko ne yaa ëmb ki yàlla tànn mu gën lu dul moom kon nag na nga góorgóorlu bu baax a baax waaye nag keroog bi mu amee juróom benn weer min ba'di ma qad xalaa waawun min ba'di ma qad xalaa waawun yuqaalu laka anti humilti badran sayyidal famanina ala nabi wa alayhi ajmaina salama rabbina daiman amal ya rasulallahi min ba'di ma hal ala waawun yuqaalu laka anti humilti badran sayyidal famanina ala nabi wa alayhi ajmaina salama rabbina daiman amal ya rasulallahi iza wada'tihi samihi muhammadan al-amra kutumi ayyakitum adin fataghtani Maodo ne keroog bi nga xamee ni yaayam ëmb na ko ba mu am juróom benn weer ci biiru yaayam min ba'di ma xadd xalaa ginnaaw bi mu wéyee lu wéy Maodo mu ne waawun 6 mois dëgg la dañoo yaay Amina dafay dem rek su jekki-jekkee wéeru ci miir bi wax ak moom ne ko ha anti
yow ndaw si hummilti yaa ëmb badran weer wi nga xam ne sayidal umami mooy sangu àdduna ak àllaaxira wallaay ndeysaan Maodo ne lan lañ ko ca tegal isa wadaatihi soo ko imbee sammihi na nga ko tuddee muhammadan ki nga xam ni dañu ko sant àdduna sant ko àllaaxira al amruktumi ay mbiram nag na nga ko nëbb de ay yukkit maanin loo ko mën a nëbb fa taxtani mi ndax nga màng koom boo xamante ni moom ci moom nga koy jëlee moom Seydina Muhammad sa maam ne nag keroog bi nga xamee ni nag romb na lii may wax nii mooy min bax di maa xadd xalaa waawun benn fajar la ñu xëy rek fajaru altine diggante fajar gi nga xam ni guddi geeg bëccëg gi ñu ngi tàqalikoo sunu borom ne yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layl wa huwa alimun bi zaati sudur man yàlla may génne guddi ci bëccëg di génne bëccëg ci guddi kenn du dégg bur wi kon nag comme yàlla bind bëccëg bind guddi ñoom ñaar kenn ku ci nekk ne Seyduna Muhammad ci man la war a juddoo samaam nee na sunu borom wan leen ni yéen ñaar ñëpp maa leen moom te yéen ñaar ñëpp a ko séq yéen ñaar ñëpp ay jaamam ngeen kon nag dama leen koy séddale kenn ku ci nekk am ci dara moo tax bi fajar gi di xar la Seyduna Muhammad di juddu samaam Seydil Haaji Malick ne dinaa la wax ki ko rewle dinaa la wax ki ko nàmpal dinaa la wax yi dajeek moom yi daje ci moom Seyduna Muhammad waaye wax la itam ñi mu dajeel moo tax maam ne am nun sifaun sawaabun suma maymanatun wa ilmun wa saadun li badri nayiril xamami li badri nayiril xamami daje na ci borom leer gi nga xam ni leeram gee matal fépp yan Maodo mu ne am nun yaay Amina ko jur sifaun jigéen ji ñuy wax sifa u moo ko rewle sawaabun jigéen ji ñuy wax Suwaybatu nampal na Seyduna Muhammad su ma maymanatun jigéen ñi ñuy wax Maymuna nampal na ko waa ilmun jigéen ji ñuy wax alima bokk ci giir Saxdiya te bokkul ak alimatu Saxdiya bi nga xam nampal na nabi wa saxdun alimatu Saxdiya di dooru ñëw waaye maam ne ni ma la waxee ñi mu dajeel noonu laa lay waxee yi daje ci moom am nun kóolute safa un yool saafarawu soo feebaree bëgg a saafarawu nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi acca bismillah salaamaaleykum salaamaaleykum aywa daa mel ni kooku dem na xam naa dina ñëwaat léegi insha allah aywa kon maa ngi ci wax naa la yi mu ñi mu dajeel ma wax la yi daje ci moom am nun li ñuy tuddee kóolute confiance keroog bi muy génn màkkatal mukarrama jëm Medinatul Munawwara dafa woo Seydina Ali ne ko mag yow ñoo bokk bay alalu gaa yi ñu ma dénkoon alal jaa ngi nii lii bàjjan diwa ko moom lii tant diwa ko moom lii maam diwa ko moom ku ñëw bu Seydina Ali laqal cee sa mbuus ne la ndax lii la nga ne ko wallahi wa rabbul kaxbati la ma ko joxoon loolu la ma delloo dara manqué wu ci kon kóolute mu ngi yem ci Seydina Muhammad waaye itam sifaun ku am jàngoro ba ñëw jàkkaarloog Seydina Muhammad keroog bi nga xamee ni Seydina Aliyun Xaybar jot na Seydina Aliyun wànnent jàpp ko ba bët yi mënu la gimmi Seydina Muhammad xool fuul bi gisu ko ne ana sama jàmbaar ji Seydina Aliyun ñu ne ko moom day wànnant moo ko jàpp ba bët yi mënu la gis mu ne wool leen ma ko ñu woo ko mu ñëw Seydina Muhammad jël nday jooram ba ala innama yumnaahu sayfun wa rahmatun biha aynahat qabla al awaani naqulu biha yartawi alaafu xata tawad wa min bisqihi milul ijaaju sallulu kenn Seydina Muhammad tifli ci loxoom raay ko ci xar kanamu Seydina Aliyun Seydina Aliyun di gis ba ca biir tataja wëlbatiku ne saxaba yi ku bëgg ku bañ sa jabar tënj la bul ma fekk ci biir tata ji bàyyi leen maag noon yi ma rëgët leen nangu gëléem gi ci seen loxo delloo ko Seydina Muhammad kon sifaun sawaabun yool keroog bi nga xamee ni waa ji fekk na Seydina Muhammad mu tëdd mu tiim koog jaaseem bocc ko yëkkati jaasi ba ca kaw ne ko yow Muhammad kan moo la mën a muccal la ci sama jaasi ji Seydina Muhammad mel ni ku tiit ne ko Allah waa ji tiit ba sànni jaasi ji yonent bi jël jaasi ji ne ko yow nag ku la mën a muccal ci sama jaasi ji mu ne ko xanaa sa mbaax ak sa yar teraanga mosoo fee dóor xale mosoo fee sànni mag mosoo fee toroxal jigéen loolu rek laa yaakaar Seydina Muhammad jël jaasi ji delloo ko kon nag maam ne sawaabun su ma may mënatun barke oustaz nga baal ma ñu jël ki nekk si ligne bi asalaamaaleykum allo salaamaaleykum maaleykum salaam oustaz maa ngi ziar sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar tur bi ak foo ñuy woowee man la ndongole Abdou Khadir Fall Abdou Khadir Fall na bien Abdou Khadir ñi ngi lay nuyu bàyyi ci jàmm ñi ngi sant bu baax aywa ñi ngi lay dalal bu baax a baax ci émission bu mag bi di émission diwaan bi waaw ñu ngi seetaan émission bi ko baax dëgg la ndeysaan gaa yi nga dalal di waxtaan ci yonent bi lu am solo wallaay oustaz Birane ndeysaan xam nga ñun moom émission bi ñu ko tardé ñu woote tamit ni koy dañ ko seetaan dëgg la ndeysaan di la ko taane yal na yàlla yokk leen amin sëñ Abdou Khadir jërëjëf sëñ Abdou Khadir jërëjëf merci beaucoup kooku sëñ Abdou Khadir Fall mi ngi doon wootee fële ca asalem
ñi ngi koy nuyu bu baax di ko ziar nee na daal mi ngi bëggee émission bi bu baax a baax di bëggee oustaz li muy waxtaan ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah xam naa rek dinañ xaarandiwaat ñi nga xamante ni ñooy réagir ci Facebook bi ku mel ni Ousmane Niang mi ngi nuyu bu baax di ziar Baye Mor Kane moom tamit mi ngi nuyu bu baax di ziar ñii gis message yi xam naa message yi dañoo bëri xam naa après dinañ jéem a lire ñu ci mën a lire xam naa ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. ñoo ko moom. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf ziar bi naka coono yi. ñi ngi sant bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi tudd Momar Kane. Mamar Kane fan nga ñuy woowee. maa ngi wootee Cité. Cité sëñ Mamar ñi ngi lay dalal bu baax a baax ci émission bi. waa ki dafay yàlla daal lam fay. dëgg la ndeysaan moom Cité magasin lay wootee de daa mel ni. waaw ñooñu suñu mbokk suñu kilifa lañ. waaw. ndeysaan ndax kóllëre dafa yàgg suñu oustaz boobu moo ñu jàngal. ndeysaan oustaz Birane. Mamar ndeysaan mi ngi doon wax si oustaz ndeysaan. xam naa dina ñëwaat incha allah Mamar mii ma gis dina ñëwaat. wallaay ndeysaan nee na mi ngi doon wootee fële ca Cité ndeysaan macha allah Ablaye ñi ngi jot message yi waaye liñ ciy jot mënuñu ko lire. faw ñu jël suñu temps mën ko lire. waa yaraax yëpp nag ñi ngi réagir xam naa nag ñàkkul alaaj Cheikh Omar Sall mi ngi ñuy dégg xam naa dina dugg moom bu duggee moom dina ne doon lu ñu neex lool macha allah xam naa Ablaye da nga koy message rek ne ko mu dugg ci émission bi macha allah di nuyuwaat bu baax a baax waa yaraax suñu kilifa yi fa nekk di nuyu ñëpp macha allah ñoom ñëpp ñi ngi réagir ci Facebook bi ñi ngi réagir ci YouTube bi macha allah aywa oustaz ñu bàyyi la fi nga nekkoon am na solo loolu ci yonent bi waaye nag oustaz nga bàyyi xel ni dañuy ñëw nag ci jàmbaar ji waaw xam naa dañuy résumé waaw parce que foofu mooy daj dëpp gi fii mënuñu fi ñëw te duñu waxtaanee si Seydina Cheikh waaw kay aywa mu ngi noonu su ma may mënatun topp barke aywa xam naa nga bàyyi ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaw salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw Mamar moo ñëw waaw Mamar moo dellu si man kay waxoon naa ne di nga dellu si aywa waaw woote pour fête kóllëre rek dëgg la ndeysaan ndax fay oustaz boobu suñu kilifa la suñu lépp la. dëgg la ndeysaan. moo yeneen mbokk yi ñu nekkoon si daara yëpp am ñu seen fay. dëgg la ndeysaan. ndaxte astu lu ñu xam si diine ñoom ñu ko xam demuñu daara loolu laa wax mbokk yi man la ñu ñëw ñu dem daara. ndeysaan. am na lu bëri du ñu xam si fikk. wallaay bare na de. ñoom ñooñu ko xamloo. wallaay bare na. te jóguñu si basan daara. dëgg la ndeysaan. dina année bi du am yaraax. wallaay ndeysaan. ñoom ko lay jógee yaraax ba ñëw ba Cité. dëgg la. jaar suñu président Elimane Diallo na ko dañoo bëgg waa Cité dañoo ci jouer si. ndeysaan. nekkate ñu dañ demoon pour jouer mais nekkate dañ demoon pour jàng. dëgg la. ndax saa yoo ba dooñu wax ne li ngeen jàngal yi. dëgg la ndeysaan. ñu ngi leen koy jàng mais bind leen ngeen denc. dëgg la ndeysaan. ëllëg dina ñëw ngeen solo ko. wallaay ndeysaan. waaye nu ñu koy waxee noonu. wallaay dañoo toog. dëgg la. jàqee Cité. dëgg la ndeysaan. sëñ Ahmada suñu kilifa bi ñëw du may sëy. dëgg la ndeysaan. mais gars yi ni ñu ko doon jàngee si daara ja. suñu kilifa yooyu noonu la ko doon jàngee si jàq ji. billaay ndeysaan. ñoo xam ne ñoo ñii naxuñu. wallaay ndeysaan. moo tax ñoom lu ñu nekk dañ ciy nekk. dëgg la ndeysaan. su ma juuma teelaay soo ko wootee si télé. ndeysaan wallaay ndeysaan. ndax ñoom jaral nañ ñu ko jig parce que ñi ñi dalal ñoo toll noonu. bés bi ñu jëm daal. dëgg la incha allah. ñi ngi si ñaan jàmm. yow déglu rek di nga dégg bis bi incha allah. yàlla moo yow teel jàkkaarlool sa télé rek di nga dégg bés bi incha allah macha allah di nga dégg bés bi léegi incha allah. yàlla moo lépp yombal lépp. jërëjëf sëñ Omar kontaan nañ bu baax a baax. jërëjëf bu baax kontaan nañ. macha allah. aywa Serigne Gora allo. waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. tur bi ak foo ñuy tur bi ak foo ñuy woowee. Gora Laax yaa ngi wootee Espagne ana waa Espagne. ñi ngi kontaan bu baax a baax ci woote bi de. wallaay Oustaz Birane yaraax la dëkk ndeysaan. wallaay. amin waay. jërëjëf dëgg la rafet na ndeysaan macha allah jërëjëf macha allah jërëjëf merci beaucoup jërëjëf.
aywa moom góor a laax la di doom ci Baye Moustapha laax dafa dugg rek mi ngi ma naan jëlal téléphone bi mi ngi aalu ci Facebook loolu tax mu woote ci WhatsApp bi macha allah moom nee na oustaz li muy waxtaan ci yonent bi dafa neex moo tax munu koo muñ moo tax mu dugg macha allah di nuyu bu baax waa Espagne yëpp mboolem ku fa nekk rek ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar xam naa oustaz fi nga nekk neex na ba waa Europe diaspora bi ñëpp ñi ngi réagir macha allah te ñi ngi jëm fu gën a neex wax dëgg fa neex la muy Seyna Cheikh macha allah yonent bi moom si mook Seydina Cheikh liaison boobu noonu samedi ak dimanche la jour doxul seen diggante kon nag bu ko defee rek ñu bàyyi la nga développé bu baax a baax a baax oustaz ndeysaan xam nga sa maam Seydil Hadji Maalik dafa wax bëri bu jara dégg dëgg la wan naa ji nii bi sirrin gayra fasin dëgg la wan naa ji nii bi sirrin gayra fasin dëgg la daana wan naa ji nii daana ma déey wan naa ji nii daanañu déeyaale wan naa ji nii daanañu déeyante bi sirrin ci secret yoo xam ne gayra fasin du mu siiw du siiw wallaay ndeysaan secret yooyu nga xamante ni Seyduna Muhammad daana ko ko déey ti siiwul Seydina Cheikh la ko doon présenté moo tax aidtu biha wa kuntu raqiya baalin aidtu biha wa kuntu raqiya baalin miinoon nañ place ya nga xam ne bu ñu fa masaan a nekk sunu xol yi day féex dara duñu déranger ndax li tax suñu xol yi di féex kenn ku ci nekk boo gisee sa morom da ngay bëgg da nga koy sopp ba far koo bëgg a wan na nu daamaanaa bu duurul na yiraatun yuqirrul ayna xiddunun min taniini nu daamaanaa doon nañu sax di jariñante wala nu daamaanaa daanañu nàndalante soo leen gisee ñoom nitu yàlla yooyu bu duurun dañuy leer goo xam te na yiraatun leer gu leer naññ la dëgg la ndeysaan yuqiru muy kontaanloo di bégloo xit nun xarit mintani nin ci beneen xarit wallaay ndeysaan foofa la tànnante ba waaye gis nga Seydina Cheikh doon sët ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sët gi mu doon ci moom rek doyul woon Seydina Cheikh doon li mu doon waaye ginnaaw bi mu nekkee sëtam yonent bi daf ko tànnal boppam tànn ba nag dafa jiitu ñun fi ñu ko yaakaare keroog bi sunu borom invité Seydina Muhammad isra wal mi'raj wa fil isra yi xaalu xayra hazli ra al mawla faqatafa xayra diini ngan loolu nga xam ne Seydina Muhammad demoon na ko wuyu ji ko sunu borom Muhammad ñang ñi ngi lay ziar ngan loolu bi sunu borom bi Seydina Muhammad di dem wallaay ndeysaan dafa jël Seydina Cheikh boole ko ci ndiggam yóbbaale foofa la Seydina Muhammad tànnee Seydina Cheikh defal ko yi nga xam ni yàlla dootu ko may Seydina Muhammad mu jël ko jox ko kenn ku dul Cheikh moo tax moom Cheikh mbooleem wàllu yàlla yi moom Cheikh moo leen di nandal laafu yonent dafa am muy laafuk ndeyjoor laafuk wàllu yu am muy laafuk càmmoñ wallaay laafuk yonent xam nañ ko lim bu gàtt la 124 000 la 124 000 yooyu jeex na beneen yonent dootul wàcc Seydina Muhammad moo ci mujjee wàcc mooy seen iliman waaye nag moo ci mujjee wàcc moo tax bi yonent bi wàccee ak léegi beneen yonent dootul wàcc déedéet waaye nag laafug wilaaya bi yàlla walee buftu bi ba tey bi yàlla taalee adduna bi ba tey wàlli yu yàlla yi ñu ngi wàcc ba keroog yàlla di wal buftu yi wàlli yu duñu deñ di wàcc Seydina Muhammad nee na fu ñeent fukki julli toog nañu ñaan yàlla te xam ne am na wàlli yu bu nekk ci seen biir est-ce que bi yàlla bindee adduna bi ba keroog yàlla di wal buftu bi wàlli yu bu yàlla jaarale ci diggante bi cheikh ay ki lay nandal wallaay xam nga loolu suñ la ko waxee nii rek mën na laa jaaxal neexul a dégg parce que di nga fi poser question waaw cheikh moom fan la nekkoon balaa yàlla di bind adduna bi Seydina Muhammad ñëwee ak léegi seex digganteem ak yonent bi ay mat na junniy at wala mat na nangami téeméeri at dëgg la diggante boobu ñi fi jaaroon di ay walli yu nan la leen cheikh mën a tibboo dëgg la ndeysaan dalay jaaxal waaw waaye moom bi muy jot wilaayaam booba wakaana aadamu bay na
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين شيخ كان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين شيخ تيجان قطب الوجود مو شيخ مكان لا جت ولاية بابا آدم بين الماء والتين شيخ كان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين شيخ تيجان وهو معد الرجال الواثقين ومن أولي الحوائج من أف ومن بي شيخ كان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين لقتي شيخ بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين شيخ كان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين لقتي شيخ التيجان الذي شاءت طريقته بين البرية موي برهان البراهين كان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء تيجاني كنت لندخ شيخ التيجان الذي شاء طريقته بين البرية موي برهان البراهين قطب الوجود الذي أدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين gis nga moom Cheikh wilaayam bi ma koy jot booba aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban nga gis kon moom ndekete moom Cheikh mësula tàqalikook yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon wallaay benn yoon mësu ko tàqalikook yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax soo demee ci nun ya maam Seydil Hadji Maay dafay wax wasaraa sarqadin ku naa niyaaman fama yaxzaanu fii daajil junuuni maam Seydil Hadji Maay dafa wax ni dafa am pays yàlla ya nga xam ne bu ñu fa masaana dem pays yooya bu ñu fa masaana dem dañuy mandi sàngar ak sarxat mandi ci waaye nag ku naan ni yaaman dañuy jékki rek yëg ni ñun daal gëmmantu nañu fa maa yaxasaanu du ñu yëg lu dul rek fii daajil junno ñu ngi ci kukku lëndëm loolu mooy lan xam nga foofu dafa am xeetu jaamu ay askar yoo xam ni moom la ñuy def ci pays yàlla yi juróomi pays la Maodo nee na booy dem xaahut doo ko yëg booy dem laahut doo ko yëg booy dem malakut doo ko yëg booy dem jabarut doo ko yëg booy dem mulku doo ko yëg waaye da ngay jékki rek yëg ni yaa ngi ci naasut nga xam ne ñibbisi nga nag bi ngay ñibbisi bi nga demee ya nga doon dégg yooyu ñu doon dégg yooya mag ñi kenn ku ci nekk dafa xëy rek di serse kan la ko sunu borom jox wallaay ndeysaan ndax ya ñu am ya am foofu ak yi am fii duñu benn laay dëgg la yi kan la ko suñu borom jox moo tax Cheikh Omarul Foutiyu daj na lu nekk ngir xam kan la yàlla jox azkar yooyu nga xam ne moom la doon dégg foofu te azkar yooyu kat secret ba xam nga mooy lan istighfar hayla la salaatu ala nabi moo tax seex raw ku dul seex moo tax ñooñu seexit raw ñu dul ñooñu seex ñett yi nga xam ni moom la yàlla jël gënale leen ci mbooleem askar yi yëgoon ni Modou Fall ci kaw suuf nit du fi tudd lu gën a diis lu gën a foor baatu laa ilaha illallah nit mënul wax ci kaw suuf lu gën a foor baatu laa ilaha illallah déedéet nit mënul def
toroxlul yàlla bu gën a foor baatu astaghfirullah nit mënul def lu gënal yàlla ci sangam ci suñu sang bi di Seyduna Muhammad lu gën julli ci moom julli ci Seyduna Muhammad li muy foor foor ba ca gën mooy salaatul fatih salaatul fatih est-ce que cheikh nag yàlla yóbbu ko ci pays ya mu dem ca pays ya fenn fu mu ci dem rek nañuy jullee ci sunu bor nañuy jullee ci Seyduna Muhammad cheikh jël téye ba mu demee jabarut nañu fa na mu fekk ñu fay jullee dëgg la ba mu demee laahut ba mu demee haahut ba mu demee mulk ba mu demee malakut muy juróomi pays yëpp nañuy jullee ci Seyduna Muhammad seex dégg ko ñëw jàkkaarloog Seyduna Muhammad ne ko nag maam li gën te nga yóbbu ma fi ma ko déggee ma dégg ko fa damaa bëgg loolu man nga jox ma ko muy sama cër mooy salaatul fatih macha allah oustaz mooy salaatul fatiha oustaz nga baal ma rek waaye faw ñu tudd ñenn ci commentaire yi parce que mi ngi bare mi ngi xaw a fees ci téléphone bi soxna Zeynab Thiam macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax mi ngi kontaan bu baax mi ngi leen di béggee macha allah moon ñang ndeysaan macha allah moom it mi ngi kontaan mu ngi leen di béggee bu baax a baax Idrissa Ñang macha allah moom tamit mi ngi kontaan mi ngi bég bu baax a baax a baax Cheikh Tidiane ndeysaan moom tamit mi ngi bég bu baax a baax di kontaan macha allah ñoom ñëpp ñu ngi leen di seetaan di leen teewlu macha allah ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax wax dëgg fa neex yàlla liñ ñu envoyé ci message sax ci Facebook bi mënuñu ko lire ak ci YouTube bi waaye macha allah yàlla na leen yàlla fay parce que tamit ñi ñu invité tey ñoo ñu toll. nit yàgg na fi ñëw waaye gars yi ni ñuy réagir nii jafe na ñu réagir ko nii wax dëgg fa neex yàlla waaye ñi ñu invité ñoo ñu toll bu ñu nee oustaz Birane Cissé rek daanaka waaye raax gépp rek. tey ñu ngi janoo seeni télé di la seetaan macha allah di kontaan di aimer di partager parce que ñun ñoom la ñu am ñu nit yéen la ñu am mënuñu fi indi ku leen ëpp waaye mënuñu fi indi ku leen sut macha allah li ngeen fi wax dafa neex loolu macha allah yaram dafa daw tey macha allah ñi ñuy gis ci Facebook bi c'est rare ñu gis leen macha allah ñoom ñëpp ñi ngi réagir ñi ngi kontaan bu baax ñoom tamit yàlla na leen yàlla fay mais xam naa soxna Zeynab Thiam nag moom daf fi war a ñëw mi ngi may dawloo rek mook jëkkër ji Ali Diatta mais xam naa incha allah dinañ ko dalal fii moom tamit ndeysaan mu bégal ñu si Seydina Cheikh macha allah bégal ñu si ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane si Al Maktoum ndeysaan góor gi ci ruq bi ndeysaan kon bu ko defee rek oustaz xam naa waxtu bi xam naa mi ngi njëkkanteeg ñun waaye daf ñu koy may rek ñu résumé parce que war nañ mën a nag jëm ci bés wala dëkkmal nañ bés te bés ba ñu dëkkmal nag bés la ci biir bés yi lii ñu fi waxtaanee dafa am fa nga xam ni foofu lañ ko war a eggalee muy ca Yaraax xam naa buñ ci tollee rek ñëpp dinañ xam ni bés bi sabab bi wala bés bi lan lañ ci nar wala lan lañ ci war a waxtaanee macha allah kon bu ko defee rek oustaz ñu bàyyi la nga résumé bu ko defee nga daaneel ci cheikh wala nga wàcc ci góor gi nga xamante ni nag mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy ndeysaan kooku moom mënuñu def suñu plateau te duñ ko tudd parce que ñun dañoo judd ci ginnaawam gisuñu ko waaye ñun boo ñu waxee rek ñu ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy mooy suñu maam macha allah nekk suñu maamu sëriñ nag waaw ci gaa yi waaw nekk suñu maamu sëriñ bokk ci gaa yi seex yi nag waaw fii nag bëre na coow li moo bare rek waaye nag Cheikh Seydi Aboubacar Sy mooy daj dëpp kooku mooy bu amul deux fi kulli qudrin min al axtaari zuhratuhu ndeysaan hammat madayaaw baldaar zawaya wallaay ndeysaan aywa oustaz ñu bàyyi la nga développé ci cheikh Ablaye yow nag war nga matxu si cheikh de waaw wala nga matxu si Cheikh Seydi Aboubacar Sy xamul wilaayati waaw def da ngeen di def benn diyo bu ndaw rek maktumun sarairu cheikhuna Tijaani ndeysaan lawla rasulu la kaana Cheikh Seydi Ahmad Tijaani ndeysaan xamul wilaayati maktumun sarairu cheikh wallaay ndeysaan yëgal ni lawla rasulu la kaana Cheikh Seydi Ahmad Tijaani ma lana fil kawni est-ce siwa arrahmani wal mustafa wa Cheikh Seydi Ahmad Tijaani wa kullu ma faada wa barada min hadrati Allahi tatalaqaha
ذوات الأنبياء شيخنا التيجاني وكل ما فاز اسكي وبرد من حضرة الأنبياء تتلقى ذوات الأولياء شيخنا التيجاني وكل ما فاض وبرز من حضرة الأنبياء تتلقاها ذوات الأولياء وكل ما فاض وبرد من حضرة الأولياء تتلقاها ذاتي مني يتفرق إلى جميع الخلائق ويروح جدي ويروح مامم تمد روح الأنبياء وروح من شيخ تمد روح الأولياء سرين بابكر نيكو شيخ واخ nga deug yaay la degeer ko may mu naan ko mayul du naan ridwir dahul adba la tajar bida abadan innal منائل تهمي بالمزايا ايوه ya alquran ñu wax alquran moo ñu wax sayyiduna muhammad walillahi al-izza wali rasuli walil mu'minin moo tax yàlla li mu jël bu ko joxee yonent bi mu jox ko yonent yi dañ koy jël teg ko ci loxo cheikh li yonent bi jël jox ko waliyu yàlla yi dañ koy jël jox ko ci loxo teg ko ci loxo cheikh moo tax cheikh ci jamonoom bi muy dajale xam-xam bàyyi na ci kër goo xam ne bu fu ma saana dem kam fay fekk dana tëju ñetti weer yoo xamante ni kenn du ko gis am na ñoo xamante ni bu ñu tijjee seen buntu boo jàkkaarloog ñoom faatu kenn ku ci nekk bi seex ne tëll ci sa buntu ka yaay tijji sa buntu wax ne yëgal ñi nga nekkal ne leen ki ñëw li ma yor moo ko moom bàyyi leen ko mu agsi wallahi ndeysaan kon li fi nekk yëpp cheikh ko moom wallahi moo ko moo tax rit wirdahul azba la tarjar bida abadan innal manahila tahmi min mada yaaw soo bëggee ndox naan ndox mu la dul soj demal naan ci ëttu seex ndox ma la dul soj saa boo ko bëggee naan rek demal naan ci ëttu cheikh est-ce que cheikh rek la yàlla may mu am ndox moo xamante ni loo mar cheikh bu la nandalee nga mandite dootoo mar moo tax waykat bi wax nandaalal sunu mar yi yaa nandaa ko yaa nandal gaañu fi ala atlana shamsul huda kushifat dujal imam ya kamila anwari wal hawa asrari ku sopp Cheikh Tidiane loxoy ca kaw anil huma amal muta marma waqa ya kamila anwari wal asrari شيخ وله الكمال له الجمال آل وقدوة لمن بدر يا كاملا أنوار والواو أسرار كسب سيرين بابكر سلقي وله الكمال له الجمال شيخ قدوة حليم بابكر يله الكمال له الجمال شيخي خدوة شيخ لمن اهتدى بيني وله الكمال له الجمال شيخي خدوة شيخ لمن اهتدى وله الكمال له الجمال شيخي خدوة liman tada moom day xanaa ñu wax ñaari baat ci sëriñ Babacar waaw kay nañ wax ñaari baat rek ci sëriñ Babacar xam nga bi may ñëw ku ne ma woon dinaa ubbi sama gémmiñ du ma ko gëm wallaay ndeysaan est-ce que lu ne dànkaafu naa ko xale yi wallaay leen dimbali leen ma rek malaat ngeen yor wallaay ci kaw lalu malaat ci kaw lalu kii lañ ma yëkkatee ndeysaan macha allah waaye Seydina Cheikh a toll noonu ak Seydina Muhammad wallaay ndeysaan xam nga nit mbokkam dëgg la mbokkam a ko xam
nit mbokkam moo ko nit xam. mbokkam moo ko xam. kon Seydina Cheikh Seydi Aboubacar Sy ko xam. radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa xanna bihi amin lu ne sëriñ Babacar Sy wax na ko Cheikh. lu ne sëriñ Babacar Sy wax na ko Cheikh. wallaay waaye sëriñ Babacar Sy itam lu ne wax nañ ko ko. lu ne wax nañ ko lu ne wax nañ ko ko. dëgg la lu ne wax nañ ko ko dañuy jël rek. dara ci li ko sëriñ Mansour Sy borom daara yi wax. wala ñu jël dara ci lu ko sëriñ Cheikh Tidiane Sy wax. dëgg la. maa un wa adabu maa in. bégalee ko sama soxna soosu nga fi tudd léegi. wallaay Zeynab soxna Zeynab Thiam. wallaay mi ngi ñuy bëggee. nga xam ngi message ak ndeysaan. sama jarbaat la sama doom la sama rakk la. ku baax. sama xarit la. moom ak Oustaz Mour Ndiaye. Oustaz Mour Ndiaye Thiam. moom laa ñaanoon ne ko sëriñ. xam naa ne yaa may wuutu ca yëf ya. dëgg la ndax man ndeysaan mënuma waaye ngant rek moo tax. ñëw moom dina fi ñëw dem na sax ba ni ma. wallaay même boo dee dem sax ma gunge la ñu dem toog. rek wallaay ndeysaan moom dina fi ñëw wallaay moom ak Zeynab Thiam. ak maa ngi fàtte nag Oustaz Makhtar. Oustaz Makhtar Thiam man mooy sama xarit. mooy moom ñëw na fii. mooy suñu kilifa waaye bi mu ñëwee fii ba léegi DG daf koy laajte. des fois mu ni ma waa ana sa oustaz bi. ku baax ku tuuti kii rek te sew nii. ku baax waaye ku bëgg diine ku mën a jàngale. ku am fasaaxa ku am fasaaxa. ndeysaan macha allah Oustaz Makhtar ñi ngi lay nuyu. baax di la ziar soxna Zeynab ñu bégalee la ko rek. dëgg la maa un wa adabu maa in. wallaay sukkarun wa dayaaxun. bal xalibun wa xalwun fi lmadaqaati. teg ca nag wax ju am solo. bàyyi yow daal abbun abbiyun habibun saaxibun wa aqun wa sayidun wa imaamun zu karamaati abbun bàyyi nga bàyyi bu mat sëkk bàyyi yow sëriñ Babacar Sy njaboot bi soxla wayjur saa boo la nee jàkk yëg ne am na bàyyi bu mat sëkk bàyyi wallaay ndeysaan waaye abbiyun bañkat nga ndax sëriñ Babacar Sy moo ni ñett yi ku ci dugal sa baaraam man Babacar Sy ma damm ko ku ko dugal ci diine ji ma damm ko ku ko dugal ci tariqa bi ma damm ko ku ko dugal ci njabootu Seyd El Hadji Malick ji ma damm ko kon bañkat nga abbun abbiyun habibun yaay soppi ñëpp wax nga ko léegi ñun ñu ñëpp ci ginnaawam la ñu judd waaye cofeel gi ñu am ci moom ñamu jamonoon del sax soppewuñ ko noonu la daloon Seyduna Muhammad keroog ba mu ne samay soppe saxaba yi jóg taxaw mu ne da ngeen a yàkkamti rek am na ña nga xamante ni ci sama ginnaaw la ñuy ñëw du ñu gis ku ma gis du ñu gis ku gis kooka du ñu gis ku gis kooka te maa leen di gënal seen ñaari bët loolu moo ñu dal ci suñu diggante ak Sëriñ Babacar Sy kon habibun soppe nga abun abbiyun habibun saaxibun yaay àndaloog ñëpp yow sëriñ Babacar Sy loolu moom ku dëkk yaraax dina ko neex a jàngal ñëpp am sëriñ waaye bi gaal yi di dem Espagne dëgg la ku dem ba biir géej mu wóor la ni yàq yàlla ak ndox mi rek a fi des boo jaaxlee sañoo woo ku dul xalifa Ababacar wallaay ndeysaan kon saaxibun yaay àndandoo ñëpp yow sëriñ Babacar Sy balaa ngay xam ni sëriñ Babacar Sy mooy àndandoo bu mat sëkk àndandoo nga dem ba mu wóor la ni dara doxatul sa digganteeg li la war a gàllankoor nga woo sëriñ Babacar Sy su boobaa nga yëg ni ndekete xalifa dañu ko suul jëmm ji waaye ruuxam mu ngi ànd ak ñun fu nekk di ñuy gunge saaxibu wa aqun yaay mbokkum ñëpp képp koo fi gis muy ku baax rek boo ko lambee fekk sëriñ Babacar Sy faranku lay ci biir xol xamoo ni mbokk pas-pas moo gën a foor gën a diis mbokku deret dëgg la sëriñ Babacar Sy mbokk mooy mbokk ñëpp wallaay ndeysaan mooy mbokk ñëpp sax wa sayidun yaay sangu ñëpp benn naar dafa ànd ak mbokkam ñëw toog jàkkaarloog sëriñ Babacar Sy ñu di koy xool ba mu yàgg kenn ki ne ko waaw man de kii jaaxal na ma bi mu toogee ba tey ñanduwul dàqul weñ raful wëlbatikuwul buusewul ni mu toogee nii teg ay loxom bi mu ko defee ba tey buusewul kii nit la wala malaayika la mu ne ko akay nit la de waaye li annahu yataaddabu mahal xaq dafay am yar boo xam ne dëgg ko lal yaram gi yaruwul de yeeruwul de dafa yaru moo tax foo ko fekk nii nga ko fekkee ci biti boo demoon ci biir itam nii nga koy fekkee kon saahibun wa aqun wa sayyidun wa imaamun moom Serigne Babacar Sy mooy njiitu ñëpp nitu yàlla yi ñoom yëg nañ ñi Serigne Babacar Sy mooy seen njiit wallaay ndeysaan ñun de mën nañu koo werante waaye ñoom bu ñu wéetee ku ne xam nga ban dayoo la Serigne Babacar Sy am waaye nag zu karamaati mbooleem jikko yi doomu aadama di peeg ba ku ko gis mënatoo wax lu dul eskay yow Serigne Babacar Sy toog nga ci jikko yooyu yëpp Serigne Mansour Sy nag ne ko Cheikh Tidiane li nga wax neex na waaye duma la bàyyi nga wét ci dëgg la faw ma feelu la taral bilaada Kajoor njàmbur Fuuta ak Jolof Bawal Gabon ñoom ñëpp tasaa fëx nañ fëx li luq yaaw ngir dajeeg yow Serigne Babacar Sy laa siyama rawatina ndakaaru xayru xuraa ndakaaru nga xam mooy gën gi dëkk kasaaka nekki noonu baali yu xaa Pikine
yëmbal wallaay Géejawaay ndeysaan yaraax ñoom ñëpp ànnat rot si nañ ci sa kanam yow sëriñ Babacar Sy li max naahu ngir jébbal la seen bopp seen bopp wallaay ndeysaan ni ko nag bàyyi jikko yi nga dajale mu daje ci yow moo tax ñëpp nawee la nii bàyyi yow daal saanal xilaafata sëriñ Babacar Sy bi mu fiy jógee 35 ans nga am dëgg la mag ñëpp a ngi fi ñëpp la fi sa Seydil Hadji Malick bàyyi waaye yow bàyyi ñoŋal nga xilaafa gi ba yàq wallaay ndeysaan oh sànnal xilaafata wallaay bal bàyyil boobu ndeysaan naalal wirasata ndonoy Seydina Muhammad ndonoy Seydina Cheikh wallaay ndonoy Cheikh Omarul Fouti ndonoy sa bàyyi Seydil Hadji Malick yow Serigne Babacar Sy lépp yaa ko boole donnu téye wallaay dara ndeysaan rëccu la ci wallaay ndeysaan naalal wirasata wallaay daawa dallaalata ñi réer ñëpp yaa leen gindi njëkk na ko wax sayxun sëriñ nga yow sëriñ Babacar Sy wallaay sëriñ boo xam ne hadaa sëriñ bu jub nga fahtadaa jube na wallaay bi ndeysaan haddi ci sa njub gi yow sëriñ Babacar Sy wallaay zumaru mbooleem taalibe yi wallaay ndeysaan waaye nag dafa am wax ji dafa am wax ju ma ci saf xam naa fa ngay daanelee oustaz muy baatu awnul bariyati min mardati mawlaahu awnul bariyati yaay xettalaa ko nu jaam ñi xam nga léegi-léegi nga dégg ku tagg sëriñam tagg ko tagg woo xam ne saaga la ci sëriñ bi te du ko xam dëgg la léegi-léegi nga dégg ku ne sama sëriñ de bu nit sàccee boo duggee këram raw léegi-léegi nga dégg ku ne sama sëriñ de bu nit tooñee bu duggee këram raw waaye sëriñ Mansour Sy dafa ni déedéet sëriñ Babacar Sy bokkul ci sëriñ yooyu awnul bariyati mooy xettalaa ko nu jaam ñi min mardaati mawlaaw ci lu yàlla gërëm ku nekk ci lu yàlla gërëm ba ndog dab la ca boo jàkkaarloog sëriñ Babacar Sy mu saafara sa ajo waaye nag ku nekk ci lu yàlla xalab boo ñëwee ci sëriñ Babacar Sy mu delloo la say mbokk donnu na yónneen donnu Cheikh donnu Fuuti donnu Maodo yaa warisal xutbi ak seen morom de yaa warisal xutbi ak acca donnu na yónneen donnu Cheikh donnu Fuuti donnu Maodo yaa warisal xutbi ak aca yaa warisal xutbi ak maamam ti wu tu sabay cheikh al mashaayikh fil islam bi doo nafatara macha allah kookoy Cheikh Seydi Aboubacar Sy Sidi Fagay Demba mi ci Jawaar moom buñ koy waxtaanee macha allah xol yëpp ñooy tooy moo tax Facebook TikTok YouTube ñoom ñëpp ñi ngi réagir macha allah di kontaan oustaz am na ñoo xam ne ñi ngi lay laaj sa numéro ci Facebook bi ñooñu ñi ngi nekk ba Espagne jox ñu numéro oustaz parce que li muy wax ci yonent bi di ko wax si Cheikh Seydi Aboubacar Sy neex na incha allah xam naa dinañ leen ko envoyé bu neexee yàlla ñi ngi bëgg di kontaan bu baax a baax a baax ci ñi nga xamante ni ñooy réagir macha allah ah tey nag kontaan nañ loolu macha allah ci li nga xamante ni oustaz wax na ko ci yonent bi wàcc ko ba ci Cheikh wàcc ko nag ci nga xamante ni mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy te ñetti ñooñu boo leen waxtaanee mu neex boo leen wayee mu neex parce que ñoo ni toll kon nag yàlla nañu yàlla tas ci seen barke bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam Ablaye Mbaye ñu ngi jëm ci bés bi nga xamante ni di la 9 nga ci def tàkkusaan bi nga xamante ni tàkkusaanu Seyduna Muhammad la wala tàkkusaanu Seexuna Tijaani di ciy bégal say fans waaye di ci bégal waa Yaraax waaye nag woo ñu ci yiw ba nga xamante ni amuñu sa fay tey bëgg nañ xam bés boobu nga jëm naka nga ci fas yéene jëmee ak kan mooy yor wàllu waxtaan bi ak kan mooy yor wàllu animation bi Ablaye. bu ko defee Hadj Modou. ñu ngi ndokkeelaat ñëpp rek. ci dëgg la wax dëgg yàlla oustaz di ko jaajëfal bu baax ci. wallaay ndeysaan damaa kontaan tey. bu mel ni di gërëm tamit ñi ñu àndal ñëpp. ñaari pap yi. dëgg la ñu leen di sant bu baax wax dëgg yàlla ku ci nekk sa yitte yëpp lañ tànc. billaay billaay ndeysaan. mu mel ni yaakaar naa la daloon maam Seydil Hadji Malick. laataa mu bindu xilaasu zahab rek moo ñu dal. wallaay ndax dañoo nekkoon ca feeraay nekk ca Yaraax. ñu doon def foofu guddi xatmiya. ndeysaan suñu mbokk suñu kilifa oustaz di Cheikh Oumar Sall. ni lu mel nii de oustaz Mor bëggoon na ko organiser. te ñun nag comme ca daara ja la ñu génnee. nekk daara oustaz Mor. fa la jàngee alxuraan. fa la ñuy ndabee ba léegi. yaakaar naa ñun ku ñuy wër sax boo ñu fekkul suñu kër. dëgg la da ngay dem fekk ñu kër Abdourahmane maa ngi koy nuyu. dëgg la sama xarit bu baax boobu. wallaay ndeysaan bu baax a baax dëgg la. yaakaar naa bu yëgoon ni dañuy ñëw fii sax dina ànd ak ñun. dëgg la ndeysaan mu mel ni ñu toog oustaz yéene ba mu am. ñu ne wax dëgg yàlla comme am na yéene bi. te mënu koo def. dëgg yàlla ñun nañ ko defal ñun taalibe yi. dëgg la ndeysaan daaw
moo nekkoon première édition bi journée Cheikhouna Tidiane Cheikhouna Tidiane dong lañ ko jagleel dëgg la ndeysaan yonent bi lañ ko jagleel dañ koy jaamoo yàlla mais journée bi journée Cheikhouna Tidiane dëgg la ren nag insha allah le 9 novembre mooy nekk deuxième édition bi oustaz mii moo yor wàllu waxtaan wi muy oustaz Birane yi toog ñoo yor wàllu animation waaye nag ci seen ndigal ci ndigalu Allah Cheikh Oumar Sall ak ci ndigalu oustaz Mor ku baax ndeysaan waaw ci ndigal oustaz Mor Thiam ku ndigalu baax kilifa yee ñu bàyyi yëpp imam Aline Baye Ibrahima Ba Baye Salih Diop suñu kilifa yi ñu amul dëgg la ndeysaan seen ndigal ren nag insha allah ñu ngi koy defee waat fañ ko defee woon insha allah di buntu kër oustaz Mor Thiam dëgg la ndeysaan tali Karoba insha allah oustaz Mor dafa am yaraax ñaari lieu kër oustaz Mor ak juma oustaz Mor mais bii ñu ngi koy defee ca buntu kër oustaz Mor insha allah yaraax insha allah fa lañ koy defee le 9 novembre incha allah ñu ngi sàkku nag mbokk yëpp ñu ngi ci sàkku seen ñaan incha allah di ci sàkku nag seen teew incha allah yaakaar naa bu ñu xëyee incha allah daañ fa wàccee kaamil incha allah def fa ay lu ñu fa mën a def ci wàllu waa faale ndéeg ndoo incha allah ñu mën a xewlu dëgg la bu demee ba tàkkusaan incha allah mbokk yi ñun ñëpp ñu àndandoo incha allah ba incha allah ñu bàkk yonent bi bàkk yàlla incha allah suñu sëriñ bi ñu amul ku dul jërëjëf Cheikhouna Tidiane jërëjëf Ablaye aywa xam naa oustaz yow yaay yor wàllu waxtaan bi tey jii ku lii ñu nga fi dégg nii lancement bi la waaye ku ñëw rek di nga dégg la nga xamante ni tey mooy Cheikhouna Tidiane dégg fa yonti yàlla Muhammad xam naa dañ lay wax rek loo wàcc ci bis bi moom daal boo seetloo sax tey dañoo maf ñaan du seex rek dëgg la parce que dañ leen a bëgg a dencal loo xam ni dëgg la ku ñëw ca tànt ba insha allahu taala incha allah di nga mandi ci leeru cheikh ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dëgg la ndeysaan oustaz Modou yooyu dafay am solo ñu koy waxtaane dëgg la li nga xamante ni moom la tariqa bi am dëgg moom la nag mu tàmmu benn téere wallaay boo xam ndeysaan ne Cheikh Seydil Hadji Malick moo ko bind wax ci cheikh muy laxatu rufihat rayatu uslubi dëgg la seyxina fa man kaana wan yumin wa man kaana est-ce que macha allah taala incha allah moom la ñu fas yéenee waxtaane incha allah tënk ko dëgg ci la anam boo xamante ni ku fa ñëw rek incha allah di nga comprendre mag ñi fan lañ tegoon cheikh incha allah jërëjëf ku fa ñëw di nga comprendre macha allah Modou yow comme waaw yow yaakaar naa ci parrain yi nga bokk Ablaye yaakaar naa liñ ko waxante woon ndeysaan duñ la ko joxee macha allah duñ la ko joxee fenn macha allah dañuy ñëw ba ci télé bi rek dëgg la ndeysaan Ablaye ñëwoon ñi nga joxe ko DG gis nga lettre bii ñu parrainel ma guddi Cheikhouna Tidiane tàkkusaanu Cheikhouna Tidiane waaye lépp nag jël naa ko delloo ko waa Yaraax waaye delloo ko nag waa Jama TV kii moom sama loxo DG laa koy teg insha allah macha allah mi ngi noonu ànd ko oustaz Birane xam naa lii moom oustaz Mbaye yow laa koy delloo ak suma DG Hadji Wuri yéen laa koy delloo ngeen ñëw ñu defal leen ko en direct fii si Jama TV macha allah yàlla na yàlla fay xam naa ngeen toog rek ñu tàggoo macha allah jërëjëf ñi ngi bég bu baax a baax di kontaan bu baax a baax ci parrainage bu neex bi macha allah dugg suñu xol amuñu seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay ci barke yu nañ tibi sant bu baax di gërëm mboolem ñu doon seetaan rek mboolem ku bëggoon dugg te dëggoo waaye mboolem ku woote ci télé bi rek ñu ngi lay sant bu baax di gërëm di ñaan Jama TV bi yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla yokk suñu teraanga yokk suñu sutura yokk télé bi ba ñuy dégg partout dans le monde yàlla am na ko sëñ na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def bi jaay Nabil Moustapha di nuyuwaat bu baax a baax ki nga xam ne nag mooy Ismaïla mi nga xam ni mooy taalibe cheikh bu mag bi di soldaaru cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ñi ngi koy souhaité joyeux anniversaire di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura teraanga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeegul yow Ismaïla wax naa la bu wax ji baree rek du yow waaye bu jëf ji baree rek yow la teel a xëy guddee wàcc yàlla na sa jàmm yàgg ci barke yonent bi di nuyuwaat bu baax a baax nag ki nga xamante ni mooy sunu futur maire mën naa ko wax di Sidi Bass sunu xarit sunu soppe nekk ku baax l'homme de social laa koy woowee moom yàlla na ko yàlla defal jàmm bu baax yàlla sàmm ko ba lépp teraanga bi muy ut Yaraax rek yàlla defal ko bi jaay Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moom Sidi Bass di ku baax ci ñun macha allah nekk taalibe nekk sunu xarit nekk sunu lépp mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay bëggee bu baax a baax di la kontaan di ñaanal ñëpp jàmm bu baax ñu bàyyi oustaz mu joxe kàddam gu mujj Oustaz joxel sa kàddu gu mujj. sant yàlla bu baax a baax. sant la waaye di la ñaanal. amiin di wax àdduna itam. Modou Fall bii ngeen gis. dëgg la ndeysaan kii lii bu ko defee. laa xarwa la. wallaay ndeysaan. ku xam ay way juram. xam fi ñu bokk. xam ko moom xam pas-pasam. dëgg la ndeysaan. moom mi
muy organiser bés bu mag. wallaay ndeysaan fële ca Yaraax. wallaay ndeysaan. di koy def ci weer wi gën a jafee organiser muy weeru ko. wallaay ndeysaan. dajale ay mbokkam yëpp. dajale ay xaritam. dëgg la dajale ay soppeem. wallaay ñëpp wallaay ci benn ngoon. bégal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa sunu borom. wallaay ndeysaan muy xale bu am pas-pas. dëgg la ndeysaan ku am fulla. dëgg la ku am fayda ñu ngi leen koy dénk. incha allah ngeen sax di ñu koy ñaanalal yàlla. allahumma amiin waay li nga nekk amiin yàlla teg ci loxo. amiin oustaz amiin oustaz. dañu am mbégte am fierté. wallaay ndeysaan tey la yàlla dogal ñu teew fi. dëgg la ndeysaan waaye yëgal ni suñu bët bi teggeekuwul ci yow benn yoon. incha allah kon nag ñun suñu kàddu daal. jërëjëf moo nekk sant la. jërëjëf gërëm la ñaanal la. jërëjëf waaye encouragé la. incha allah ñu ngi la koy doolee dénk bu baax a baax. incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf aywa alaaj Ablaye ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj. kàddu gu mujj bi rek mooy jox ñëpp rendez-vous rek incha allah. moom le 9 rek a ko ñor. waaw ndeysaan le 9 bi moom. dëgg yàlla ndax comme ñun Cheikhouna Tidiane lañ amul. dëgg la ndeysaan. dañuy jox mbokk yëpp rendez-vous li oustaz wax fii ci Cheikhouna Tidiane. dëgg la mu mel ni cin li da koo ub. li doon gilli noonu rek moom la wax. dëgg la ndeysaan bëgg a xam li nekk ci biir cin li. incha allah le 9 incha allah ñu ngi lay jox rendez-vous. jërëjëf incha allah jërëjëf. balaa ñuy fàtte beneen information bi rek ñu baal ñu mooy le 22. xadara populaire bi am yaraax. incha allah abnaaw ñi abnaaw yaraax yëpp di ko organiser. dëgg la ñi organiser tàkkusaan bi. ñooy organiser lee ak waa yaraax yëpp. dëgg la ndeysaan. jullitu yàlla yëpp ñoo koy organiser. jërëjëf ñaari programme yooyu. le 9 incha allah ak le 22. incha allah jërëjëf ñi ngi kontaan bu baax di bëgg di nuyu mboolem dawaayir waaye nag di nuyu waa yaraax bu baax a baax daayira yi fa nekk ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar moo xam ustaas yi fa nekk waaye nag moo xam waykat yi nga xamante ni ñoo nekk yaraax di tagg yonent yàlla Muhammad di ko commencé ci El Hadj Cheikh Omar Sall ba ki ci gën a ndaw ñi ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm di nuyu waa union yaraax bu baax a baax di ci jiital ki nga xamante ni mooy suñu président Ousseynou Thioy suñu doyen Ousseynou Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Dia bàyyiwuñu leen ginnaaw di nuyu waa jotaayu nabi bu baax a baax a baax mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu oustaz Mon Ndiaye Thiam waaye nag di nuyu ki nga xamante ni nag mooy oustaz Makhtar Thiam bàyyiwuñu kenn di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu suñu waa kër bu baax a baax suma yaay maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm di nuyu sama soxna bu baax a baax bàyyiwuñu kenn mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu suma oustaz bopp oustaz Abdou Aziz Ngaye de ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar macha allah mboolem ku ñu doon seetaan di nuyu bu baax a baax ki nga xamante nag mooy sama toos di sama mag di sama lépp di Bukar Fall macha allah ànd ko ki nga xamante ni nag mooy sama nijaay Amad Fall ñu gën ko xam ci Dukat Fall ñoom su may xarit lañ su may lonkoo lañ maa ngi lay nuyu bu baax di leen ziar mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay nuyu bu baax di leen ziar di leen jox dig daje incha allah ajjuma bii ñëw ci beneen oustaz wala ci yeneen nabiyee macha allah di ñaan yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla nañu yàlla may fekkeek tal ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje ajjuma incha allah 19h30 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على